mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. waaw ba tey mbokki taalibe yi mu mel ni ba tey ñu ngi fii ci Khelcom ji ñu taxaw kii ñu naan Mame Thierno Birahim Ndamal Daaru ci Ahlou Café boo ko defee ginnaaw boo nuyoo yan kàddu nga ci sànni. waaw noo ngi leen di siyaare mbokki jullit yëpp ginnaaw ba na sant yàlla suñu borom di julli ci nente mu tedd ba di santaat suñu yaakaar tey ëllëg Seexuna Ahmadou Khadim waaye di ñaanal nag suñu jàmbaar ja Cheikh Mamadou Mountakha ma yàgg fi loolu te wér di ñaanal nag bu baax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di santaat bu baax a baax tey ñaanal suñu jàmbaar ji ñu fi àndal muy soxna Maam Issa Mbacke Ahlou Café moom Serigne Modou Faty Khary Mbacke moom Serigne Massamba ñu ànd ak moom ñëw fii ci tool yi Serigne Moustapha Saliou yi fii ci Xonsul Maqaab waaye itam di leen sant tam bu baax yéen ñi nga xam ne tam yéenay télé bu mag bi wax dëgg yàlla di 221 TV Khelcom TV yàlla nu ngi leen di sant leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi di santaat yàlla nag bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen ne fii tey di ko wane jaam ñëpp di ci jariñu di wax ni fii moom Khelcom gi kenn ku ne xam ne la fi Serigne Saliou wax ci barke bi fi ne ak xéewal yi nga xam ne képp ku fi tàbbi say aajo faju ku fi liggéeyal Serigne Saliou sa yaram araamal na sa war a ñu ànd ak sunu jaamar jam isa ñëw fi nag ngir taaral liggéey bi moo ko taalib yëpp ñu ngi ci tool yi di jàpp ci liggéey bi gis ngeen waa café gaa ngi nii waa Ahlou Café xam nga soxna si moom Maam Issa borom Ahlou Café lañ ko baaxoo xamee moo waral café gi fu mu dem da ko yóbbaale daal na fa ay café maanaam café yu baree bari ñu koy segg soo waag léegi di ko dugal ci tool yi di ko jox mbokk taalib yi ba fi mu toll ni ñu ngi toll ci café joxe café ngoon kon loolu lépp nekk ay tawfeex dëgg yàlla nu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di wax ne café gi daal café Maam Issa Mbacke la képp ku ci naan say aajo dina faju ndax soxna Astou Gawane moo ko jox mu doon ne ko ci moom di ci faj ay aajo yi ci soxna Astou Gawane daan faje kon nag café gaa ngi noonu ñi leen ci baaxee nag benn bayit boo xam ne Serigne Touba nee na boo ñaanee kaasu café ba diir bi nga koy naan nga ne alhamdulilahi la si sàqana xayra sa bi wal daa waxan na Serigne Touba nee na daan la tabaxal kër gu rëy ci àjjana nga xamante si ni kon ay njariñu café du jeexañ ci waaye ñu barkeelu ci boobu di leen wax ni tam sunu xol sedd na lool ci liggéey bi nga xamante si moom lañ fi ñëw di fi liggéey ci tool Serigne Moustapha Saliou yi chaque année nag ñu koy def ànd koog donga yi ñoom Serigne Maam Cheikh waaye itam di leen sant nag yéen ñi nga xam ne yéen tam yéen wane liggéey bi yàlla ñoo ngi leen di jaajëfal baax tey mbégte bu baax a baax macha Allah ku ne xam na ni jug yombul Mame Thierno gën yëg-yëg nga am ba bàyyi yitte yu tey ci ginnaaw yëpp daal di teew fii di Khelcom ak coono bi fi nekk yëpp. waaw xam nga fii moom aajo jaam ñu faju fi lay fajoo ndax Serigne Saliou li mu waxam jure jëm waxoon daan ne sàllaaw de su ma leeroon ne ñëpp ñëw nañ fi dut ma ko wooteeti ndax ba ko waaje ne ko Serigne Saliou kat li nga fi financé ci dépasse ci Khelcom gii oto yeeg gasoil bi ak dund gi dañu leen saak sàllaaw wóotuma ci ab dërëm aajo jaam ñu faju képp laa ci soxla daan ne su ma leeroon ne ñëpp ñëw nañ Khelcom sax ma bàyyi ko woote kon fii ba léegi nag njabootam gi muy Serigne Moustapha ba ci Serigne Cheikh ak Serigne Mourtala ak Serigne Bass ak Serigne Jili ñoom ñëpp ci yooyu tànk lan dox saa boo leen gisee ñu koy woote rek aajo jaam ñu faju képp tax ñu koy woote waaye donga yi bay tool yi ba def ko ni ñu ko mel ñoom képp mën nañ koo lijjanti bam yemu waaye bëgg nag suñuy aajo faju ndax kenn ku ne xam ne bàkkaar yi bari na te it mbirum caaxaan yi bari na moo tax su ñëwee fii daal sunu yaram day set wécc ci bàkkaar ci fii ci Khelcom jaaga ndax Serigne Saliou ko fi ñaan mu nekk kon yëg-yëg goo xam ni saa su Serigne bi wootee ñun yitte jun man di am dañ koy bàyyi ñëw wuy si ba wuy si jeex ñun mën a delluwaat ci liggéey ba aajo yi faju ndeysaan mu mel ni fuñ ne Mame Thierno wala boog fu Mame Thierno taxaw ñu gis fa Ahlou Café wala fu Ahlou Café nekk Mame Thierno ma nga ca biir sa digganteeg soxna si lan la wala boog sa digganteeg Ahlou Café. waaw sama digganteeg soxna si nag moom day nekk lu xóot loo xam ni daanaka duñ ko mën a leeral waaye soxna si moom dafa nekk jàmbaar Serigne Touba joo xam ni maanaam moom wutiti taalibe wutul tam mbooloo day am ànd ak ñun di liggéeyal Serigne Touba man mii di wax ak yow dama daan ànd ak moom bokk ci daayira bi di ànd ak moom ci liggéey bi ba samay waajur yëkkati ko may ma soxna si nga xam ne man nekkatuma suñu kër soxna si laa féete ba moom ci boppam moom ma wutal soxna wutal ma dëkkuwaay ma nekk fa moom di ko jàppale ci liggéey bi moo waral ñu ànd ak ñoom yoru ko café gi nga xam ne si nii fu mu jëm moom la ko yóbbaale ñu koy séddale mu nekk café gu barkeel kon yaakaar naa loolu moom boole ak soxna si nga xam ne fépp fu mu mën jëm ci àdduna bi ñun ñooy ànd ak moom ngir yool ko café gi moo xam cant yi moo xam màggal yi te fépp fu ñu jëfal Serigne Touba nag leen naan taalub Serigne Touba fa mu tàkkee boo demee fekk fa matug Maam Issa Mbacke muy boy ndax moom fépp la ma ne fépp Serigne Mountakha nee na ko su ma waxee ci yow sax wax lu ëpp ni ko Maam Jaar bu doon ab imaam yow yaay naayibam daan ne ko yow nag Serigne Touba nangu na sab liggéey yaa ngi ñi nga àndal ñëpp te ni ko nag tawfeex bopp nga ci am kon nag loolu mu nekk loo xam ne boo demee Porokhane fekk ko fa jëf ju rëy jëm fay jëf nga xam ne kii la ko Serigne Mountakha woon am na bu Maam Jaar di woon imaam yaay am naayibam ndeysaan comme ni nga ko waxee nga xam ne daanaka ni nga ko expliqué soxna si daanaka taxaw na ci côté bépp ba li yàlla dogal tey buñ mënoon a xam Mame Thierno ndax di nga dox ci mbedd mi ba léegi di dégg ay baat yoo xam ne dina xaw a am nu mu demee ci yow wala mi ngi am wala amul.
yooyu nag ginnaaw bi nga xamante si nii nekk naa ci soxna man kenn ku ne xam na ni fii laa yoroo ci tool yi Serigne Saliou man fii la ma Serigne Saliou defare ci tool yi laa nekkoon ak Serigne Saliou daan fi liggéeyal Serigne Saliou Serigne bi tëri bi ma fi ba ma dellu ca dëkk ba di Touba suñ borom def nag leen naan nag jëfi ndaw mënut a ñàkk daanaa jaar ci jëfi ndaw waaye bi ma demee ba àndaat ak soxna maam Issa Mbacke nag ci la ma gindeewaat tegaat ma ci yoon wi man nekkaat comme na ma Serigne Saliou defare woon ba pas-pas ba gën a yokk ba fi may wax ak yow nii mboolem ku daan ma gis daan ma wax wala ngay seq ak man yenn wax yi sax boo ma jëmee gisee jamono ji da ngay sukkal di ma raamal ngir lan ngir jëmmi Serigne bi képp ak maam Issa Mbacke kon nag loolu dafa bokk ci tawfeex Serigne Touba boo sëñ bi moom kum ni cas képp kum ni cas rek yow moom dan naan la cas ca kaw rek waaw ndax maam Thierno am na loo xam ni moo xam kàddu la wala lu demee neneen loo xam ne soxna si mus na la ko wax ba heure boo toogee yow ci sa bopp boo ko xalaatee sa xol dafay tooy loolu lan la. ndeysaan loolu nag moom xam naa duñ ci mën a xuus ndax ku baax ki moom ku baax ki moom wax dëgg yàlla moom léppam yërmaane la xam nga la Serigne Touba ne woon saa nafin bi dararin wallaahu yansuruni wal xalqu tatbuhuni fil barri wal bahri saa nafin bi dararin moo dal soxna si moom njariñ la lu ànd ak lor képp ku ñëw ci moom da ngay jariñu ba abadan waaye doo gis aw lor moom nag diir bu nekkee ci ñoom xanaa mu ñuy jubbanti ndax ñun ñii ay doomu aadama rek lan des fois ñu def jëf joo xam ne nag maanaam jëf ji matut lay doon waaye nag dinañu jubbanti ci kàttanu boppam ak yërmandeem ja ba loolu bu ñu xoolee ci bët wala mu wax nu benn kàddu rek ca lañ koy bàyyi xel ba àdduna ba loolu du dañ ko jombatee def kon nag loolu mu nekk ci loo xam ne si ni wax dëgg yàlla moom ab cër la ci moom utit amul nee naa la amut ay taalibe ñun man mi di ànd ak moom man ci waa Daaru Salaam laa Sëñ Axma Mbàkke moom Sëñ Maam Mor moom Sëñ Takku Maam Si Anta Mbàkke borom dërëm mooy sama sëriñ keneen koo ci jël ñi waa kër Sëñ Masamba lan ñi waa kër Sëñ Fallu waaye nag moom ñëpp dañu ànd ak moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ci liggéey bi kon nag moom waaye képp ku ñëw la muy def ci yow boo taxoon ak sa sëriñ sax mën naa bala nga ko am maam dana yeex ci yow lool waaye nag moom maanaam ma jooni la naan bonus mooy Maam Issa Mbàkke boo ñëwee rek mu sol la ngërëm ba nga fees del defar la ba nga yomba def yu ñaaw yow comme ni ko Sëriñ Saliou daan defee fii ndeysaan kon mu mel ni jëmm ji nga taxaw di waxal it waa Daaru Salaam ne kon waaw moom loolu tawfeex ju rëy la kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di la sant bu baax a baax a baax kon ñu àndoon ceeg site bii di Khelcom 221 TV Baye Sall nekk ci caméra bi Baye Sall Maawo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon maam Thierno ñu bàyyi la nga delluwaat ci liggéey bi mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV